lim amee di tagg sallallahu alayhi wa sallam noonu la Sëriñ Tuubaa wëlbati koo am ñu koy tagg waaye ñëw ci loolu dem ba ñi nga xam ne xamoon nañu ci ay ci surafa ñu nekk ay sërif ñooñu wëlbati ko di ñee Cheikh Ahmadou Bamba wala ñuy am ci lu baax ci darajaay Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim boo xoolee loolu ku ñu wax Abdullahi al-Kumayli dafa mës a ñëw ci Cheikh Mouhamadou Bachir ne ko ndax sa baay Ahmadou Bamba moom lim tagg sallallahu alayhi wa sallam ci xasaayid yi am na benn jàmm bu ko mës a tagg Serigne Bassirou ne ko loolu day jaaxaloon na ma ba bés laaj naa ko Serigne Touba waaye bi ma ko laajee Serigne Touba dana ma loolu jaaxaloon na ma ba am na bés laaj naa ko yàlla saa borom waaye ba ma ko laajee yàlla day dana ma Ahmadou Bamba loolu amul ndax nag leen a gën a sellal amoon naa bu ñuy wax Yusufu ibnu Ismail an-Nabahani jànkatoo arab yi xam nañ ko ndax moo taalif jaami karamat awliya dëkkoon te Liban nga xam ne àggoon na ci tagg sallallahu alayhi wa sallam bu sëppee xalimaam ci daa rasulullahi jox ko loxo bés nag moom mu dugg xulwa daal di laaj yàlla sa borom ne ko ndax yàlla tag lii may tagg sallallahu alayhi wa sallam am na benn jaam boo ko mas a tagg rasulullahi moo ko feeñu ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jiitu asakaam ci tagg amoon naa bu ñuy wax Koromox Bamba dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Touba nga nekk te gi ne ko nakiri jóge woon foofu di siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam jaar Liban te Nabahani yi biñ fa jaaree an Nabahani yi moo ko laaj ne ko fan nga jóge mu ne ko Touba mu ne ko ndax Touba nga nekk Sénégal mu ne ko déedéet maa ngi jóge ca Touba nga nekk te gi ne ko nakiri mu ne ko ndax xam nga Touba nga nekk Sénégal mu ne ko waaw xam naa ko mu laaj ko kan moo fa nekk mu ne ko ku ñu wax Ahmadou Bamba day moo fa nekk waaye tubaab bi dañ ko yóbbu nekku fa jamono bii mu ne ko moom day tubaab bi yóbbuñu ko daa jaamu ji yàlla képp waaye dara dellu si waat daan ne ko man de am naa àjjana ju leer nañ ñi àjjana jii ma am amuñu ma ko ci tagg gi ma doon tagg sallallahu alayhi wa sallam amuñu ma ko ci jaamu gi ma doon jaamu yàlla maa ngi ko amee ci nangu gi ma nangul Sëriñ Tuubaa ba nangu koo tagg te gisaguma ko moo doon wax naan xawan njaareemu uluman lil illahi wal fadlu la yemunu wal fadlu lil xayri mamnun xawal qadimu la si lawlaahu ma sujidat ala jibahi walam tuqra bihi nuun innama an fatahu lmuxtaaru min mudari wa fatahu qaarin nasul mahbum nee na njaareem day làmmoon a xam-xam ak ngëneelu yàlla yoo xam ne amul ci benn pays amul ci benn dëkk waaye bi ñu li wax nee na bu ñu ko Cheikh Ahmadou Bamba genn si jaar daal doon jëf kon kenn du julli te kon it wala tuqra bihi nuuru mooy kenn du jàng alxuraan it daan na képp koo xam ne fekki woo jamonoy sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbali la nga fekkee jamonoy Serigne Touba di yokkat ba mu raw la nee na perte nee na ku rasulullahi raw Serigne Touba raw la perte nga loolu moo tax ci biir Serigne Touba mu am ñu ko daan tagg daan ko woy bu la neexee mën nga ci jël ku mel ni Cheikh Moussa Ka nga xam ne portale gi mu portale Serigne Touba ak woy yi mu koy woy nga xam ne dem na ba bi Serigne Touba bindee xasidaat muqaddamatul amdaax noonu la Serigne Moussa Ka bindee muqaddamaat bopp wala fal Serigne Touba da ci tagg sallallahu alayhi wa sallam moom mu ci tagg Serigne Touba te biir wala fal ba ma ngay wax la yenn nan ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay bu islam doon ak tool ñu jëwriñ ko Serigne Touba waaye xoolal ni ñuy leerale karaama ki xar baax ak wilaayaa ki mbooti xol ku leen mas a am sël boo ku dul yow Serigne Touba waaye ku dul yow da daa sël boo ko dëkkoo ko rek ki ngëm di alkeeka yàqanteeka fàddee ko rek Touba noonu it dañu leerale ne amul kuy dajeeg nasaraan bi juróom-ñaari xat yu mat te yàqun taw xiidam ku dul yow Serigne Touba nga xam ne ci fànn bu nekk la ñu Serigne Moussa Ka di jàngale Cheikh Ahmadou Bamba wala nga jël ko mel ni Serigne Bay Jaxate nga xam ne àgg na ci wax Serigne Touba ne ko kii yàlla moo na ko jox kii yàlla moo na ko may kii yàlla moo na ko yëpp muy yàlla kii foo ko jëlee nga xam ne nuru nga yàlla doxiin nuru nga yàlla waxiin nuru nga yàlla jëfiin yàlla nga yow muy nuru nit dëggal yàlla nga yow muy nuru nit boo xoolee ko mel ni Serigne Abdou Karim Samba Diarra Mbaye nga xam ne ni mu gàtt aw fan ci zahir te mbiram ni mu dollee ko
nga xam ne dem na ba àgg ci portale lu Sëriñ Tuubaa wax sallallahu alayhi wa sallam man ma wax ko Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu naan kon wax na yeneen ba la mu doon waaye man it ma wax ko la mu doon moom it mu def man ki ma doon ki ma gisee la ma tax xam nee na yeneen ba yow man it mën naa ko yow a yow boo nee ko yow mën na la yow ki ma gisee la ma tax xam